yenn jabar yi moom billahi bañ a am jabar moo ko gën ah yow maa ngi dem Tamba de laa ko maa ngi dem Tamba gii dem mu tëj buntu kër gi dem yoonam moo it yàlla baax na damaa dem ba garage oto yi grève waaye xaaral maa ngi koy xaar. waa ok papa kon d'accord daanu déggante. wuy sama jëkkër a ngi ne taxaw. wuyu ma mën nga jël sa temps de waaw mën nga jël sa temps waaw ba ngeen taxawee foofu boobu léegi maa ngi lay gis waaw mën nga jël sa temps bu baax waxtaan bu baax maa ngi lay xaar. waa alaaji la baal ma de sama kër papa de laa demoon rek fàtte yóbbaale caabi ji waa nuyul kii sama papa la xam naa ne xamante woo leen sax. dëgg la kay waaye moom sa papa bu ndaw la wala bu mag waaw parce que original bi moom waxoon nga ma deena waaw deena sa guerre ba loolu nga ma waxoon waaw da nga fàttali sa papa jooju ni ko esclavage jeex na nag waaw ceen yi mu takk si loxo yi nii mën naa ñàkk. mais taxawal yow kii kan lay wax ay affaire esclavage ay affaire kii xoolal dama koy lekk de amul sa jëkkër amul dara waaw te yow kii nag ko war a bokk waa xam nga kii du sa size yéen ñaar mooy loolu quoi xam nga bàyyil kii ngay topp si ginnaaw kii mu kii. papa yow nag moom bàyyil kii rek yow moom xam naa ni da ngaa tàng moo tax léegi da ngay jàpp beneen jour rek nga ñëwaat léegi moom demal rek man dinaa régler lépp. wuyu ma papa jaru ngay dem mën nga ñëw nga jàppale ko bagage yi parce que yéen ñaar moom yéenay ànd. dégg naa la na nga naan bàyyil kii. waaw waaye yow da ngaa takkul bawoo waaw kii suma bàyyi day lonk waaw yow bëgg nga yàpp te nangoo rey waaw mais rek ngay dundee